أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وصلى الله تعالى على من لا نبي بعده mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp yëkkati kàdduk diine kàdduk amru bil maaruf comme ni ko Athar waxe rek addallu ala alxayri ka faa'ilihi sunu Boroom ni wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan muy kàddu goo nga xam ne gi dafa jóge ci ndigalul ay kilifa ci kër gi commencé ko ci Cheikh bu Sidi Maxtaar mu jox ndigal suñu mbokk suñu rak di xalifa bu sëñ Cheikh Mahamad Abdullahi mu ñaanoon ñu yëkkati kàddu ci kaw buntu boo nga xam ne bii buntu bu am solo la ci wàllu taxawaayu diine muy mbokk moo nga xam ne mii mu baax la bokk ci kër gi ñu koy wax Cheikh Sidi Mohamed wala Amar Chulh bokk ci kër gi di ku ràññeeku fa mu nekk di ko ràññeeku fii diggante Mauritanie ak Sénégal ba baax na sax am na kuréel yu ñu yëngal ci kër gi moom la ñuy def muy mandu bi maanaam mooy représenté lu bari ci Afrique waaye ci biir loolu nag am lu gaar ci mbiram ci doomam joo nga xam ne ji yàlla moo ko ci nattu mu am télé ci wàllu taxawaay la dox nekk ko handicapé yàgg na am na ay at di egg ci juróom-ñetti at waaye am tegtal liñ ko wax ci bitim réew mel ni Égypte war faa dem ci wàllu daal mbiru xale bi daal moo tax kàddu yu jóg ci jàppale ko ci kem kàttanu ko ci am loo nga xam ne lii mën nga cee am taxawaay boo nga xam ne bii yàlla dina ko gis dina ci am yool yu baree baree bari loolu nag lañu ma santoon ci kàddu kër gi yëpp incha allah ñu yëkkati ci ay kàddu waxtaan nañ ci kilifa yu baree bari ñëpp ci am ak yitte ak kooku taxawaay ngir loolu am yal nañu ko yàlla boole mu nekk loo xam ne lii dina nekk lu yàlla gis te lañ ci séentu yëpp yàlla defal ñu ko ci waaw bu ko defee nag li ci des ci wàllu leeral mbir mi ni mu demee suñu doom di taal bi ci kër gi bu mag di Cheikh Bou Diop dina ko jottali incha allah leeral ko ni mu waree yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكونتي mbokki Sénégal mbokki Afrique mbokki àddina rawatina taalibe Cheikh Abi Mouhamed yi rawatina képp kuy jëfandikoo tariqatul qadriya su ngeen déggee kàddu googu xam ne ndigal jib na ndigal li nag mi ngi jóge ci Cheikh Bou Sidil Mokhtar ابن الشيخ سيد المختار ابن الشيخ أبي محمد ابن الشيخ البنعامي خليفة العام لطريقة القادرية البكائية المختارية البنعامية جار تي بورتو بارولم الناطق الرسمي الخليف أي الناطق الرسمي القومي موي شيخ الخليفة ولد الشيخ محمد عبد الله mu waxtaan ci ak mbokkam di sunu baay di sunu kilifa ji yëkkati kàddoom muy Cheikh Mohamad Muslim mu Cheikh Sidi Lamine Nder lan moo xew taxawaayu jullit ci mbokk jullitam lan moo xew taxawaayu jullit ci mbokk jullitam waaye taxawaayu mbokk ci mbokkam kon mbokk deret day dugg mbokk pas-pas day dugg kan la ñuy taxawu a Cheikh Sidi Mouhamed wala Cheikh Sidi Amar wala Sidina nga xam ni sëtu Cheikh Sidi Mokhtar direct la nekk kilifa it am taxawaay ñu xam ko fii ci réew mi xam ko ci Mauritanie gi mu dëkk mu am lu mu représenté ci Afrique nattu nag dafay dal ci kenn ku nekk bu ñëwee nag mënoo ko séddoo lu dul ak say bokk doom dafa sax ci xol yàlla dogal doomam tawat noonu ngeen ko déggee mu ñëw nag ñu wax ko ni dafa war a dem faju ji fële ca Égypte amul lu dul ay mbokki jullitam waaye amul lu dul mbokki taalibe yi kon nag ci sofu ci kàddu sunu kilifa yooyu ñi ngi woo képp kuy jullit ñi ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye di ci jiital mbokki taalibey xaadir yi
di ci jiital mbokk yi nga xamante ni ñi ngi yaakaar ahlul kunti yu ubbi ko nag daal di koy yaatal ci mboolem tariqa ndax kii ñu koy defal kat sëtu sayduna muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg lu ci waay mën rek nga taxaw ci ba sunu mbokk moomu yàlla mayaat ko wér ci diggante déplacé ko lu koy yóbbu lu waay am nag di ko joxe pour leeral ñi ngi leen di jox benn numéro boo xamante ni direct mooy borom mbir mi numéro mooy 77 190 43 57 woote boobu daal sëriñ bi mi ngi koy digal mbokki taalibe yépp ñun nag en tant que taalibe ñi ngi ciy wocc suñu soppe yépp rawatina waa AFCBD les amis fidèles de la Cheikh Bou Diop rawatina waa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqatil qadiriya wa tastadiu bi anwaari xalifati Cheikh Muhammad rawatina mbokki soppe yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi suma soppe yéen ñëpp maa ngi leen di woo képp ku dégg li tey bége Cheikh Bou Diop maa ngi lay ñaan nga barkeelu ci li woote bu mel nii yaakaar naa ni ci ku may topp ñu ngi door a gis ma def kon nag lu ñu ñor la ndax lu ñor sëriñ bi rek daf ñu ñor maa ngi wax ci continent yépp fépp fu fi soppe nekk na nga barkeelu ci numéro bi am na Wave am na Orange Money képp koo xamante ni bëgg nga ko rek nga def ko ngir yàlla te xam ni man fayuma yàllaay fay sëriñ bi nee na fayul yàllaay fay kon ñi ngi ci woo ñëpp mbir mangoog na ñëpp jëfe ndigal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم باسم خليفة العام لطريقة القادرية ونبو الروح لذرية الكنتي شيخنا الشيخ أبو محمد الكنتي ابن الشيخ سيد المختار الكنتي ابن الشيخ الشيخ محمد الكنتي أيده الله ونصر وطال الله بقاه ci kàddu Cheikh Sidi Muxtaar al xalifatul aam li tariqatil qaadiriya yal na yàlla yokk fanam lool bàyyi ko wéram ñi ngi ziar mbokki àdduna yëpp di ziar mbokki jullit yi yëpp di ziar communauté qaadiriya yëpp di ziar ahlul kunti bi yëpp comme ni ngeen ko déggee ci waxtaanu Serigne Mohamed Jullit Cheikh Sidi Lamine Ndeer di doom ci sëriñ bi di kenn itam ci kër gi ngeen déggee ko itam ci kàddu Cheikh bu Mouhamed Diop gën koo xamee si Cheikh bu Diop kàddu yooyu rek lañuy feddali ci ndigalu sëriñ bi ci masalul muminina fi tawaaduihim wa taraxumihim ka masalil jasadi istaka minhu aduun tadaa sairal jasadi bi sahri wal xuma jullit ñi seen bennoo dafa war a nekk jëmm ju taxaw nag lu laal benn cër ci jëmm ja teena jëmm ja nelaw teena jëmm ja lekk teena jëmm ja naan ndax jàmm jeex na si jëmm ja te benn cër ba rek moom mooy metti loolu luñ ci jublu mooy sunu mbokk jullit di sëtu Cheikh na Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi mii sëriñ Cheikh bu Naama Kunta mi indi ahlul Kunti yi fii si Sénégal di wajuru Cheikh bu Mouhamed Kunta moo am yitte si ndimbalal jullit ñi ci ñu ngir ñu dimbale ko ci tut tànkam di doomam boo xam ne yaram bi sutante ne lool te mu yaakaar koo fajee ji bitim réew ci Égypte mbir mi nag xaw a jéggi dayoo lool ci wàllu dépense waaye yàlla am na ko mu tàllal loxoom sëriñ bi ngir sëriñ bi sàkkul ko ci mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ngir ñu jàppale ko ci loolu moo tax Mohamed Jullit bu Ndeer yàlla na ko yàlla fay yéeneen mu waxtaan ceeg ñun ñu waxtaan ceeg sëriñ bi yàlla def muy bëgg-bëgg sëriñ bi ndax sëriñ bi lépp loo xam ne yittee njaboot gi la yittee jullit ñi la rek sëriñ bi ci la nekk te sëriñ bi itam la ko ca war incha allahu dana ko def te mënoon na koo def bañ cee boole kenn waaye nag yiw dañ koy yaatal ndax ku nekk mën see jëriñ loolu daal moo doon kàddu yi ñi ngi sàkk képp ku gis vidéo bi wala mu yegsi si yow wala audio bi numéro yi ak yoon yëpp Cheikh bu Diop wane na fu ñu koy jaare kon woote baa ngi noonu lu ci waay mën rek na nga ko ci def te xam ni lépp lu waay def ci lu baax tajiduhu inda allahi muhdara kenn defalul kenn yàlla rek la ñuy defal kon yàlla na yàlla mottali yàlla na yàlla fay képp ku ci am yéene
képp ku ci dugal sa xalaat képp ku ci dugal sa wërsëg yàlla na la yàlla fulal bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi barakati Cheikh bu Sidi Mokhtar Kuntiyu ayyadahu llah wa nasara wasalaamu aleykum wa rahmatulah